bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم تبارك الله ñi leen di nuyu di leen ziyaara ay di leen ndokkeel ci bésu barke bi ak waxtu aljumaa bi nga xamante ni waxtu bu yàlla barkeel la te mu bokk ci taxawaay yi nga xamante ni yàlla fonk loonu jullit bi jamono boo xamante ni jot na rek mu bàyyi lépp li nga xamante ni moom moo doon yitte te jublu ci li nga xamante ni moom mooy yëg boroomam waaye yëg li nga xamante ni itam moom mooy farata yi tax moom yàlla mu bind ka li nga xamante ni noonu la ko alquran waxe ci ni moom yàlla bindul nit yeeg jinne yi lu dul sax ngir rek ñu des ci di ko jaamu te mu jël leen boole leen ci société yoo xamante ni mboolem organisation bu nekk nga cay xew waaye mu bàyyi loo leen xel ni organisation yooyu yëpp itam buñ koy topp rek ba fàtte li nga xamante ni moo tax yàlla bind leen ba fàtte li nga xamante ni moo tax yàlla bind leen ndax jaam bi ci ni ko yàlla bindee sax da ngay gis ni daf ko boole ci ay relation te mooy nga juddu gis ni da nga am wayjur da nga am ñoo xamante ni ñii sax dañuy wax ni say frère lañu wala ñoo xam ne dañuy wax say sœur lañu maanaam nga mën a am ay mag ak rakk am ay mbokk yoo xamante ni yépp loolu ci organisation yàlla la dellu waaw ndax yàlla moom moo wax ci alquran ni moom moo bindee nit ñi noonu waaw def leen ñu nekk ay famille def leen ñu nekk ñoo xamante ni ñi ay xeet lañu kon nga gis te ni ay relation yu bëree dana cay judd nga gis sax nit ñëw ni kii sama xarit la nit ñëw ni kii sama mag la nit ñëw ni kii sama rakk la façon relation bu nekk da ci am diggante ba am ca nit ka ak ka nga xam ni sax da nga naan kii sa élève la wala nga ni kii sama professeur la waaw yooyu yëpp di ay relation yoo xam ni nit ki dana ko créer ci dundam ci biir société bi waaye mu war a bàyyi xel ni relation yooyu yëpp nag ba nga xam ni moo leen féete kaw te war a ëmb yooyu yëpp nga xam ni mooy ay diggante mooy bi nga xam ni moo am ci diggante jaam bi ak boromam waaw relation bi nga xamante ni moo war a ëmb yooyu yëpp ba nga xam ni yooyu sax lu ca nit ki mën a jëf rek mu mën a dellu ci loo xam ni luy koy jëriñ la te du doon lu koy sànk wala lépp lu mu ca def sax mu mën a nekk lu yàlla gërëm day fekk relation yooyu yëpp ëmb ci li nga xamante ni moom mooy relation bi nit ki am ak boromam te mooy relation bi ngay am ak ki nga xam ni mooy sa borom bi la bind te muy yàlla waaw mooy sa borom bi nga xam ni moo la bind te muy yàlla waaw sa borom bi nga xamante ni moo la bind te moom moo def aussi ci dogalam relation yooyu yëpp nga am sa dund daal di exister waaw daal di exister ndax ki nga xam ni moom ngay joxal ni mooy sa wayjur bu góor wala sa wayjur bu jigéen loolu ci dogal yàlla lay dellu ki nga xam ni moom nga joxañ ni mooy sa frère wala mooy sa sœur loolu ci dogal yàlla lay dellu si yàlla ni nag war nga jël li nga xam ni mooy sa digganteeg sa borom relation boobu teg ko ci kaw yeneen yépp waaw ba nga xam ni dana leen ëmb bala nga cay jëf mu mën a dellu si ci lu yàlla gërëm ci lu yàlla gërëm wala sax ñu ni relation boo xam ni mooy dimbali nit ki ba mu mën a fonder famille mooy relation bi am ci cadre mariage mooy relation bi nga xam ni mooy am ci cadre sëy te muy boo xam ni bu am solo la ndaxte dafay dellu si ci loo xam ni ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la
relation bu am solo la ndax dafay dellu si ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ni wàllu mariage te ñu koy tuddee sëy moom sunnaam la mu ni koo xam ni daanaka bañ nga loolu sax mooy da nga bañ sunnaam moom yonent bi an nikaahu sunnati fa man raxiba an sunnati faqad raxiba anni waaw kon mu nekk cadre bu am solo te boo xam ni gis nga moom yàlla sax dafa ni bokk na ci signes yi nga xam ni mooy ay ayaatam li nga xamante ni noonu la bindalee nit ñi ñuy dund ci cadre mariage wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha moom yàlla mu ni gis nga bokk na ci ay ayaatam sax mu bindal nit ñi ay soxna ñu am ay soxna pour mu nekk loo xam ni lu ñuy daloo la na ñuy wax sax ni pour ñu nekk ñoo xam ni da ngeen di dëkkoo ak ñoom waaye la nga xamante ni moom lañ ca namm mooy dal bi nit ki di am mooy dal bi nga xamante ni nit ki dina ko ci am muy wàllu quiétude boobu li taskunu ilayha mu ni ngir ngeen mën a daloo ak ñi nga xamante ni mooy soxna yi relation bu am solo la boo xam ni cadre dal mooy fondement ba kon maanaam sakina boobu nga xamante ni mooy quiétude bi loolu moom mooy fondement bi loolu moom mooy fondement bi te li nga xamante ni moom la ci indi ca wàllu cafeel ba wàllu yërmande ba nga xamante ni itam xaar nañ ko ci loolu da la ciy dimbali ci dal googu wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan inna fi zalika la ayatun lillazina yatafakkarun li qawmin yatafakkarun mu ni maanaam tey ji boo jëloon rek li nga xamante ni moom mooy cadre mariage yàlla organisé na ko de telle sorte mu defal nit ki li nga xamante ni moom mooy yërmande ak cofeel ci diggante boobu waaw loolu ci ngëneelu yàlla lay dellu si te ci ay ayatam la ko boole wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika li qawmin yatafakkarun mu ni gis nga loolu tey jii ci ñi nga xamante ni rek dañuy xalaat di utiliser seen xel muy borom xel yi buñ ci xalaatee danañ xam ni ndimbalu yàlla la ndax ki nga xam ni da ngeen fas yéene fonder famille loolu boo ñëwee ci cadre diine benn voie légitime nga am pour fonder famille muy wàllu mariage mooy voie légitime bi nga xamante ni moom la jullit bi am pour fonder famille voie légitime boobu nag yàlla dimbalee la ni gis nga dana def cofeel ci sa diggante ki nga xam ni moom la ñuy wax sa soxna waaye dana ci def yërmande loolu gis nga mooy tax nag nit ki war a dund ci benn dal boo xamante ni dal bu muy suuxat la ndax itam la ñuy wax rek ni yàlla dafa bind kenn ku nekk ak ay jikkoom moo tax ci cofeel googu moo lay dimbali nga mën a am patience pour mën a accepter nit ki ak ay jikkoom ak ay défauts pour mën a accepter nit ki ay jikkoom ak li nga xamante ni moom mooy ay défauts nit ki nga mën a accepter défaut mën a tolérer li nga xamante ni moom mooy défaut bu nit ki amee défaut nga mën ko tolérer ndax li ñuy wax ni nit matul ci cadre boobu nga koy xoole ki nga xam ni moom nga war a dalool foo nga am tolérance te diggante ak moom ki nga xam ni moom nga war a dëkkool foo nga am indulgence te diggante ak moom foo nga mu nekk koo xamante ni yërmande dafay dox ci seen diggante waaye cofeel boobu aussi te muy loo xam ni ci cadre lumière rek nga ko mën a dellu si ndax dellu siwul rek ci benn fugg boo xam ni nit ki da koy am rek lu ne mu tuddee ko cofeel comme xëy na léeg-léeg saa sax liñ koy gis si jamono du loolu bu ñuy wax cofeel bi ci cadre lumière boo xamante ni nit ki dana ko suuxata tax ñuy wax lumière boo xam ni dana tax la nga séentu sa mariage ba jamono bu nekk nga jiital ci wàllu jaamu yàlla ndax yonent bi dafa ni sunnaam la kon mënul dugg lu dul ci cadre jaamu yàlla te muy voie boo xam ni comme ni ñu ko waxee mooy voie bu légitime pour nit ki mën a fonder famille waaw yàlla ni def naa kon ci seen diggante la nga xamante ni moom mooy cofeel waaye ak yërmande pour nit ki mën a am dal li taskunu ilayha ngeen mën a am dal ci li nga xamante ni moom mooy seen dund ndax itam bu la yàlla dimbalee maanaam may la borom kër boo xamante ni boo déggool nga ci dal kooku relation bu extraordinaire la ndax la nga cay jëf ci cadre jaamu yàlla lu yàlla di gërëm lay nekk bu la yàlla dimbalee may la soxna soo xamante ni boo mën a dundal la ci dal loolu itam ngëneel gu rëy la
loolu itim ngëneel gu rëy la moo tax yàlla wax ni loolu ci ay signam la bokk moom yàlla pour ñi nga xamante ni ñi ngi xalaat ñi nga xamante ni ñi ngi xool di xalaat daañu gis ni loolu ci ay aayatam la bokk moom yàlla ci ay aayatam la bokk moom yàlla mooy mu bind nit ñi comme ni mu ko waxee def leen ay famille waaye mu dogal ci seen biir ngeen mën a am ay soxna ngeen mën a am ay soxna yoo xamante ni di ngeen mën a daloo ak ñoom waaye mu dellu moom yàlla ci ngëneelam def ci seen diggante li nga xamante ni moom mooy cofeel waaye def ci seen diggante li nga xamante ni moom mooy yërmande waaye loolu nag lu ñuy suuxat la ndax dañuy wax cofeel ak yërmande waaye du loo xam ni maanaam dafa pare nii rek nga toog di ko xool waaw li tax ngay xam ni lu ñuy suuxat la responsabilité moo tax responsabilité bi mooy tax ngay xam ni loolu lu ñuy suuxat la responsabilité bi moo tax nga xam lu ñuy suuxat la gis nga yàlla jàngaleem ak li nga xamante ni noonu la ko yenent bi tërali yépp lenn lu ci nekk rek mooy li mu wax ni inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkarun loolu dafa am solo maanaam mbir bu nekk nit ki di ci xalaat di ci méditer dafa am solo waaw ndax bu ne organisation sëy bu fekkonte ni rek cadre futilité wala dara pourquoi ñu koy wutal charte waaw lu tax ñu koy wutal charte lu tax ñuy ñëw ba sax sa jàkka ja nga xamante ni dañuy wax ni wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan waaw ñu organiser fa loolu tëral ko fa te mu nekk loo xamante ni lu rafet la waaw lu tax ñuy ñëw ba foofu ñu ko fay tëral kon dafay wane maanaam cadre sellte bi ak cadre yëkkatiku bi nga xamante ni am na ci waaw ba nga dégg yenn mbokk yi sax di jàngale naan ki nga xamante ni moom mooy nit ki nga xam ni dafa nekk ci buumu sëy moom wàllu jaamu yàlla ëpp na ay martaba yu kawe kawe ki nga xamante ni nekku ci waaw loolu yëpp ay jàngale la pour wan la cadre bi ni nga xamante ni noonu la amee solo waaw waaye nag dafa am ay charte ndax aaya bi li nga xamante ni moom la tënk yëpp junj la pour kiy xalaat waaw lu tax yàlla namm ci diggante ba mu def sa cofeel lu tax yàlla namm ci diggante ba mu def ci yërmande waaw cofeel ka pour nit ki mën a am patience xam ni ki ngay dundal xëy na bokk leen jikko waaye bu ngeen xoolee ci cadre jaamu yàlla ngeen nekk da ngeen mën a am patience ak tolérance te diggante ak moom loolu mooy tax nit ki nga mën ko yërëm xam ni yow ci responsabilité bi nga nekk kenn teguloo ko ki nga xamante ni moo la bind te di sa borom te wax ni da nga ko war a jaamu responsabilité boobu ci la tegu moo tax ñu wax la dafa am ay charte yi da nga war a am kilifa ñu wax ca charte yi dafa war a am consentement mutuel ñu wax ca charte yi dafa war a am li nga xamante ni moom mooy can boobu pour montrer engagement moo tax parce que ki amul engagement boo ko joxee responsabilité tamit dafay fayir pour wane engagement nit ki moo tax ñu ni dafa am li nga xamante ni moom mooy can te charte la ci condition la ci waaw maanaam loolu droit la tey ji ki nga xamante ni mooy ki ngay jël soxna nga jox ko can bi loolu droit am la loolu droit am du loo xam ni bu la neexee def rek bu la neexee bàyyi kon gis nga charte la waaw charte la pour nga am ay seede charte la pour nga am kilifa waaw charte la pour mu am li nga xamante ni moom mooy consentement mutuel bi te mooy nangu ñi nga xamante ni ñoom ñoo fas yéene dugg ci sëy bi amul forcé waaw amul loo xamante ni dañ ko ci forcé nit ki waaye pour wane li nga xamante ni moom mooy engagement nit ki gis nga ñu ni na indi can bi waaw pour montrer engagement waaw waaye loolu yëpp nag gis nga boo demee ba ca biir sax sa la nit ki war a gën a mën a wane loolu waaw ndax li ñuy wax ni bu ñu indee ku góor ki alquran ni moom mooy kilifa gi ci kër gi waaw rijaalun qawwaamuuna ala nisaa ñu ni ki nga xamante ni moom mooy ku góor ki moom mooy kilifa gi loolu tekkiwul cadre supériorité waaw loolu tekkiwul cadre supériorité cadre responsabilité lay tekki waaw cadre responsabilité lay tekki ci ku góor ki waaw maanaam pour moom famille bi nga xamante ni moom la am yéene fondé mu mën ko diriger te ka ci direction boo xamante ni direction bu juste la loolu moo tax ñuy wax wàllu kilifa gi waaw kilifa gi mooy ki nga xamante ni moom direction bi nga xamante ni moom lay jël di diriger direction bu juste la waaw direction bu juste la loolu lañ ci namm waaw loolu lañ ci namm waaye gis nga pour yàlla dimbali julli bi tamit yooyu yëpp mu moytuloo ko moo tax sax mu wax ka bul mettre que en garde bul sax takk koo xam ni bokku leen gëm-gëm wala koo xamante ni bokkaalekat la waaw bul takk koo xamante ni sax bokkaalekat la ndax koo xam ni bokkaalekat la ki gëm te gëmam dëggu moo ko gën waaw moo ko gën ndax kooku
boo koy dellu si à la raison bi du nekk lu dul jaamu yàlla bi nga xamante ni moom ngeen bokk te muy cadre sëy bi du nekk lu dul li nga xamante ni mooy li leen yàlla sant te ngeen war ci des waaye ki nga xam ni gëmul loolu nag kooku boo ko doon delloo si à la raison dana jafe waaw moo tax alquran indi ni bu dee ku góor ki bul sax takk koo xamante ni kii nee na la bokkaalekat la waaw takkal koo xamante ni ku gëm yàlla la waaw wala amatun muminatun xayrun min mushrikatin wala ajabatkum waaw même bu dee koo xamante ni sax koo estimé la ba mu yéem la mu ni jaru ko waaw waaye même bu dee ku góor ki la itim junj na ki nga xamante ni mooy soxna bi ni ko nga sëye ki nga xamante ni ku gëm yàlla la moo gën waaw ndax koo xamante ni moom gëmul yàlla bokkaalekat la kooku boo sëyee ak moom itam daanaka njariñ ba du bëri waaw ndax ñooñu yàlla dafay ñoom la ñuy woote jëmale ca mooy yoonu safara waaw kii bokkaalekat ak ki gëmul yàlla fa muy woote jëmale fa mooy yoonu safara te yàlla nag ak ñi nga xamante ni ñoo ko gëm ñoom yoon ba nga xamante ni moom la ñuy woote jëm fa mooy yoonu aljana moo tax mu ni ki nga xamante ni ki gëm la jaam bi gëm jaam bu góor bi gëm moo gën ki nga xamante ni bokkaalekat la même su fekkee kay bokkaale da lay yëm waaw ndax loolu dafay am maanaam nit ki xëy na da nga bëgg mu nekk sa soxna parce que xëy na daf lay yëm xëy na ci taaram xëy na ci amam wala yu ni mel waaw yooyu danay am waaye nag la ca gën te yonent bi recommandé ko mooy jikko bi nga xamante ni jikko bu rafet la te nit ki am ko waaw yonent bi moom loolu la recommandé ci cadre bi nga xamante ni mooy cadre sëy bi waaw mooy jikko bu rafet bi nga xamante ni nit ki am nga ka am na ka te ngeen mën ka baaxente waaw ngeen mën ko baaxente ndax Hakim ba dafa daan wax ni nit ki nga xamante ni da ngeen fas ci buumu sëy bu ngeen demee ba sëy loo xamante ni toll naa ci at kenn ku ne war na mën a toog ak sa morom ni que lii kat sama jikko bu ñaawoon la fexe na nit ki soppi na ko waaw jikko bu rafet bi ci pendant mariage bi nga xamante ni diggante ba sëy nañ ko jikko bu rafet boobu nit ki def na ko ci yow waaw loolu mooy résultat buy wane ni ñi ngi ci woon ci cadre jaamu yàlla te cadre cofeel gàk yërmande gañ doon wax ñëw na mooy ki nga xamante ni bu ngeen demee sëy lu tollook at wala lu ko ëpp sax da nga mën a toog seede ni kat jikko bu rafet bii nit ki def na ko ci yow waaw wala nëlekat mu doon façon doxalin boo xamante ni ñaawoon na bàyyi nga ko te ci cadre jaamu yàlla bi la juddoo waaw waaye contraire ba moom musiba la waaw contraire ba moom musiba la ndax la nga xamante ni moom la ñuy wax ni wàllu quiétude la war a jur bu demee ba mel ni xare boo xam ni kenn mënatu ko lijjanti kooku doy na waar waaw loolu doy na waar te da nga koy gis nag waaw te da nga koy gis maanaam sëy boo xamante ni da ngay ree ba sonn waaw ni ñuy wax te lan ca namoon moom mooy wàllu dalga waaw wàllu dalga waaw loolu la alquran indi de maanaam ni yàlla bindal na leen ay soxna li taskunu ilayha mu ngir ngeen mën ci am dal waaw ngir ngeen mën ci am dal waaw ngir ngeen mën ci am dal ndax dana tax nit ki mën a garder li nga xamante ni moom mooy chasteté waaw ba ñu dugg ci ay doxalin yoo xamante ni bàkkaar bu koy rekki la waaw yooyu yëpp cadre mariage bi dafa war a préserver cadre mariage bi dafa war a préserver loolu waaw dafa war a préserver li nga xamante ni moom mooy jikko nit ki waaw war ko sax gën a yeesal gën ko rafetal moo tax góor gi ni bu ngeen demee ba sëy at sax wala ñaari at nit ki war na mën a toog def seede ni jikko bu rafet bii kat judd na ci sama diggante ak yow waaw jikko bu rafet bi judd na ci sama diggante ak yow te ñaar yooyu nga xamante ni nag alquran indi na ko muy mawadda ak rahma mën na jur lu ni mel waaw ndax nit ki nga xam ni am nga responsabilité sa diggante ak moom te responsabilité bi yàlla moo la ko jox kooku war na la mën a jaral lenn li waaw ndax da ngay yëg ni li ngay def ci cadre jaamu yàlla lay dugg da ngay yëg ni li ngay def ci cadre jaamu yàlla lay dugg waaw da ngay yëg ni li ngay def ci cadre jaamu yàlla lay dellu si waaw te muy responsabilité bu am solo waaw te muy responsabilité boo xamante ni bu am solo la waaw moo tax ñu ni cadre xawaam bi nga xamante ni moom la ñu wax ni ku góor ki yow yaay kilifa gi du wàllu supériorité waaw du wàllu supériorité comme ni ko ñenn ñi di defee rek maanaam yow bu ñu waxee rek nga ni yaay kilifa gi comme si lu la neex nga war a def waaw mais lu noonu waaw yaay kilifa gi pour wàllu responsabilité bi nga xamante ni mooy nga doxale jëm ci yoon waaw ki nga xamante ni mooy sa soxna nag moom ci yoon boobu nga doxal te muy yoon bu juste moom mu déggal la ci waaw loolu mooy li nga xamante ni moom mooy cadre bi waaw te comme niñ ko waxee mu bokk ci relation yi nga xamante ni moom yàlla junj na ko
ni sax ci ay ayatam la bokk waaw ndax mooy voie boo xamante ni voie bu légitime la pour nit ki mën a fonder famille waaw yàlla jël responsabilité bu toll noonu teg ko sa loxo waaw moo tax loolu lu ñuy fonk la waaw bañ ko def nag loo xamante ni rek pour satisfaire ay désir personnel loolu ëpp na def waaw loolu ëpp na def waaw ndax bu ñu jëlee li nga xamante ni moom mooy cadre naka yàlla organiser ca mu ni la sax nga am droit am benn soxna ba ñaar ba ñett ba ñeent loolu pour lu mën a dimbali nit ki ci kéetidu booboo tax ñuy wax waaw pour ñu mën a dimbali nit ki ci kéetidu booboo tax ñuy wax waaye gis nga ba léegi bàyyiwul nit ki nga xamante ni pour rek mu def lu ko neex parce que wax na la su fekkente ni mënuloo nekk koo xamante ni nit kuy jubal nga mënuloo nekk nit koo xamante ni nit ku maanu nga yem sax ci benn soxna bi nga xamante ni moom la yàlla jox waaw mooy la aaya ba di indi fankihu ma taaba lakum mina nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum ala taadilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum kon yàlla dimbali na jullit bi pour organiser ko dundam dimbali na jullit bi pour organiser ko dundam ndax nee na que relation bii ma la sàkkal relation bu lay dimbali la may la quiétude loolu lu ko gën a rëy jullit mënu ko am maanaam gis nga jullit mënoo am lu gën a rëy quiétude bi nga xamante ni moom ngay dunde ndax ci même cadre quiétude si ngay jaamoo yàlla waaw la góor ga doon wax ni gis nga ki nga xamante ni am na bor yoo xamante ni ub na boppam kooku waxuma la jaamu yàlla bu nangu waaye bu tëddee sax du nelaw waaw boo tëddee sax du nelaw gis nga léeg-léeg nga am benn problème bu ndaw boo xamante ni rek ñu ne nii boo tëddoon doo nelaw waaw parce que sa concentration yëpp dem na waaw amuloo quiétude te nag yàlla namm na nga am quiétude boobu ci cadre jaamu yàlla bi waaw ndax wàllu ragal yàlla lay wane waaw wàllu ragal yàlla lay wane ni ngay jaamoo yàlla dal bi nga ciy àndal dal boobu ñuy wax dal boobu nga ci àndal dafay wane wàllu ragal yàlla te loolu nag ci ngay doxalee noonu ci lay bokk maanaam nga mën a doxale ni nga xamante ni da ngay ànd ak la ngay jëf rek mu nekk loo xamante ni loo mën la loo attan la lu yàlla namm ci nga jëf ko la loo xamante ni lu jëm ci li yàlla gërëm la loo xam ni lu jëm ci li yàlla gërëm la moo tax ci relation yooyu comme ni ñu koy waxee nga xam ni seytaan moom noonu la même dana gis sax relation boo xamante ni bu rafet la mu fexe ba dugal fa loo xamante ni lii lu koy ñaawal la ba nit ñi féewaloo waaw loolu la nit ki di góorgóorlu tamit di ko préserver waaw mooy li tax nit ki jamono bu ne muy mën a chercher nekk ku juste waaw loolu mooy dimbali nit ki jamono bu mu ne mu mën a chercher nekk ku juste waaw ndax la ñuy wax ni rek nit dana wax ci làmmiñ di la conseiller te fekk na làmmiñ ba seytaane si wax pour yàqal la nga am sa soxna boo xam ni sax xëy na la muy góorgóorlu yëpp ma ngi koy def waaye fekk na am na ku ne sa ginnaaw di la wax yow ni kii li mu war a def nii doyul wala nangam ak nangam leneen la war a def waaw au lieu yow nga chercher li nga xamante ni mooy voie de justesse ngay xool wàllu yow yaay kilifa gi comme cadre supériorité waaw te war a xool ni yow yaay kilifa gi en tant que responsable waaw ndax gis nga kii responsable moom bu gisoo même ku dëng li nga xamante ni mooy li mu war a def mooy conseiller la war a def mais du wane woonoo xamante ni mooy cadre da nga ma war a defal lii ndax dama ko mérité ndax man may diw waaw loolu mooy différencier cadre supériorité bi cadre responsabilité bi kii responsable moom bu gisee lu jaaduwul li muy def mooy joxe li nga xamante ni moom mooy laaye biir waaw te li ñuy wax ni diine sax ki laaye biir lay tegu waaw mooy ki ngay laaye biir ni que nii kat nga war a doxale ak nii ndax lii mooy indi cadre ngëm waaw bu même bu conflit amee maanaam bu conflit amee li koy régler du nekk rek xuloo ci maanaam ku ne sàddante ay kàddu yu ñaaw li koy régler mooy ñu dellu si ci texte bi nga xamante ni moo leen lié waaw loolu mooy régler conflit bi waaw même bu conflit amee li koy régler mooy ci dellu si ci texte diinal islam bi nga xamante ni moom moo leen lié parce que texte bi kenn ku ne daf la jox ay droit waaw texte bi nga xamante ni moo am ci cadre sëy bi kenn ku ne daf la jox ay droit est-ce que yow droit bi nga xamante ni moom nga am nit ki mi ngi koy assuré waaw loolu mooy régler conflit bi waaw loolu mooy régler conflit bi su ko defee comme ni ñu koy waxee seytaane nag alquran wax na ni moom seen noonu la waaw li mu gis ngeen koy baaxle di ci am yiw dafay xool noo xamante ni noonu la leen koy yàqale waaw inna seytaane kaana lil insaani aduwwan mubiinan waaw seen noonu la boo xamante ni bu gisee ngeen di am yiw dafay xool nu mu leen koy yàqale waaw mooy nga war a jël ki nga xamante ni mooy sa partenaire mu nekk ci gën ci yow ngay wut keneen koo ko gënale sa diggante ak moom loolu moom day yàq waaw te yonent bi loolu exemple boobu la joxe waaw maanaam moom dafa nekkoon koo xamante ni moo gën ci ay soxnaam waaw
nit ki war na mën a fexe ba moom nekk ki nga xamante ni tey ji bu ñu laajoon soxnaam ni ko ki gën ci yow kan la mu ni sama borom kër bii la waxuñu kooku moo gën nit ñi de lañ ni moo gën ci yow ndax ngëneel ci kanamu yàlla lay nekk nga ni diw moo ma gënal taxul kooku gën waaye yow fexeel ba maanaam tey ji yow yaa gën ci ki nga xamante ni moom mooy sa soxna comme ni yonent bi meloon loolu mooy exemple bi nga xamante ni noonu la yonent bi dunde woon ak ay soxnaam moom te muy lu am solo comme niñ ko waxee ci wàllu responsabilité bi nga xamante ni moom la yàlla dénk jullit bi wàllu responsabilité bi nga xamante ni moom la yàlla dénk jullit bi te ngëneel yi nga xamante ni yëpp nag moom nga cay dégg du rek ngëneel yoo xamante ni dañ ko def nii pour neexal nit ki wàllu responsabilité bi rëy bi te nit ki war a sàmm ak moom te du ko wàcc moo tax ñuy wax bu nee la yow sa julli gi kat am na daraja ak ay martaba yu gën a kawe ki nga xamante ni yorul soxna ni yow du pour neexal laa tax ñu la koy wax pour fësal responsabilité bi nga yoree tax pour fësal responsabilité bi nga yoree tax ndax nit ki dañ ni la am nga li nga xamante ni mooy devoir dëkkal ko am nga li nga xamante ni moom mooy devoiru sàng ko am nga li nga xamante ni moom mooy devoiru nekk meilleur conseiller am sax nekk xaritam nekk ki nga xamante ni tey jii lépp lu rafet ci moom bu ci doon gërëme yow doo ci moy bu ci doon gërëme yow doo ci moy loolu mooy li nga xamante ni day rafet te loolu nag buñ ko ëmbee lépp dañuy gis ni rek mooy li alquran tënk ni wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma mooy doxal na seen diggante li nga xamante ni moom mooy cofeel ak yërmande doxal na seen diggante li nga xamante ni moom mooy cofeel ak yërmande te mu ni loolu nag gis nga rappel la waaye zikr la sax pour ñi nga xamante ni nag borom xel yi lañ ndax yàlla mooy organiser ngëneel lu nekk te ci biir ngëneel ga da nga ci am yéene ba yàlla fay la ci lu ëpp sa njort ci biir yéene yàlla dana la fay sax lu ëpp sa njort comme nañ koy waxee ni nag jëf ya la nga xamante ni mooy seen jeexital mooy yéene ba kon ngay fexe di yéene sa diggante ki nga xamante ni mooy sa soxna di ci am yéene bu rafet di ci am yéene boo xamante ni yéene bu sell la te yéene ba nag li tax mu am solo mooy farata ci boo xoolee sax jaamu yàlla buñ la mën a indil kon yéene ba lu ci am solo la buñ la lee na nga julli dañ lay indil ni la gis nga yéene ba mooy farata ba ca jiitu buñ la waxee na nga def beneen façon jaamu yàlla itam daañu la wax yéene ba importance bi nga xamante ni moo ci am kon nit ki war a mën a fexe jamono bu ne sellal yéeneem te góorgóorlu nga xam ni yàlla nag moom ku góorgóorlu mën na la dimbali bala nga xamante ni sax moom ngay góorgóorlu lam lay jural ëpp la nga xamante ni tey jii sax moo doon sa njort loolu yàlla nañu ko yàlla yàgg di defal ci barke yonent bi ci barke alquranul karim waaye ci barke ñi nga xamante ni ñëpp moom mooy nit ñu baax ñi xam naa dañu indi woon rek rappel boobu ci cadre sëy bi ak relation yi nga xamante ni moom la ñuy wax te muy relation yi yàlla doxal ci dundu jullit bi organiser ko waaye jullit bi war a fexe ba fàttaliku ni relation yooyu yëpp rek li ko war a ëmb mooy relation bi nga xamante ni moo am ci digganteem ak boromam ba nga xamante ni lépp lu mu cee jëf rek dana mën a am yaakaar ni loo xamante ni lu yàlla di gërëm la yal nañu ko yàlla yàgg defal insha allahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu